أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. tey jii ñu ngi ko jëmale ci maanaam xam-xam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi mbir xam ngeen incha allah suba ci altine ji lañuy ubbi al-Mujamma mooy complexe bu mag boobu nga xam ne tabax na ko ngir rek xam-xam kon kuy wax ni maanaam yoonu murit wala xam-xam di ko doyalal xooloo ci sëñ Mountakha bu dee jege sëñ Tuubaa moo la gën a jege sëñ Tuubaa kon jël ay milliards mën nañ ni maanaam fanweeri milliards ba ëpp na ko sax ndax li ciy dolli ko ak ginnaaw bi yàlla rek a xam lépp mu def ko ngir xam-xam ak sàkku xam-xam kooku kon ñu ngi soññee ci xam-xam kon yéen gone yi ngeen xam ni yéen lañ koy defal kon yéen ñi nekk fi gën leen a góorgóorlu ci xam-xam bokk na ci nag ni dimbali nit ki ci xam-xam mooy bayaan bi tey bañ a nekk ku rëy mooy nga bañ a doon koo xamante ni bii que da ngay sàkku xam-xam waaye man daal lu taxoon ñëw naa ma raxasal dal loolu ëpp rëy la lu tax ñu naa ma baleel kër gi loolu ëpp rëy la lu tax maître bi naa ma maam pubeereel maanaam fee Sëñ Tuubaa dafa wax ni fal mutaallim isaa takabbara falaa yanaal fi muraadihi az-zafra ki nga xam ne day sàkku xam-xam def ci boppam bi ni moom war naa jomba def nanga moom daal na yor kayam ak saagam dem liggéey kuucal dem jàngi ñëw du def dara nee ne kooku la mi sàkku ci xam-xam du ko am kon benn yéen ñi jàng ci daara ji wala ca école wala fu man di doon dee leen moytu rëy lu mooy yi ma leen wax nii ndax loolu sooy sàkku xam-xam te doo ko sàmmanteel la ngay bëgg ca xam-xam ba doo ko am kon nit day woyof man ngaa am xam-xam bu bari waaye bu ñëwee bu ñu nee nañ raxasi douche bee sax nga dem jiitu raxas ko waaw bu ñu nee nañ liggéey dara nañ la tàpp yi bu la ca kenn jiitu loolu jotewul la xam-xam ba dara xam-xam bi ngànnaay la woo xamante ni soo ko war a jëfandikoo ko ba noppi soo ko waree dugalaat sa saak nga defaat ko ci bu dee ci jaasi la nga defaat ko ci mbaram nga def ko ci mbaram kon sëñ Maxtaar tafadal mastura nga defal nu tarjama di joxatal italien. Assalamualaikum. Oggi lo Stas ha parlato di una cosa molto importante che si vede molto spesso, che è quello di essere non vanitosi. Perché noi vediamo che molta gente è vanitosa, cioè in senso che non vuole fare alcune cose, si crede troppo grande per aiutare, lavare i piatti o fare cose che gli raccomandano. E Sëriñ Tuubaa infatti dice che chiunque voglia avere una conoscenza nel futuro non deve essere una persona vanitosa, e quindi noi sappiamo che dobbiamo continuare a studiare bene, perché Sëriñ Mountakha sta costruendo un'università tutto per noi, che è un'università in cui si insegna Ham-Ham, quindi chiunque vuole avere Ham-Ham non deve essere vanitoso. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ziare ñëpp leen balax saa tomb bi ñu ni tey rek mooy xam ngeen ne dimanche bi waaye soow wala dimanche yi la ñu ngi doon waxtaan lu jëmoon ci maanaam Fond Méta Salute te mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey te am possibilité bu leen dara jotee ñu mën a faju ca duñ ci fay lu bari wala duñ ci fay dara léegi dañuy indiwaat beneen bu xaw a mel noonu rek mu jëm ci maanaam li ñuy wax Fondum Cometa mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey te xëy na buñ àggee âge retraite xëy na li ñu liggéey bariwut wala seeni at bari na ba tax lu lañ waroon a mën a jot xëy na duñ jot lu li toll ndax liggéey lu tuuti loolu yi dañuy am possibilité maanaam ci fi ñuy liggéeyee weer wu dee ñu dagg ci seen gustu paaga tuuti liggéeyukaay bi joxeel leen ci am lu mu di joxeel ñu denc ko ñoom ba nga xamee ne maanaam heure buñ demee dem maanaam âge retraite
lañ leen di jox lu mu néew a kas bare ñu mën caa doole la nga xam ne moom lañ bakkar fekk woon boole ko maanaam mu gën a am dara kon day loo xam ne maanaam ñuy liggéey képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci sa buste paga ñoo am lañ la ciy jëlal bu fekkee ne léegi it bu la neexee it maanaam nga jël ci sa TFR mooy traitement fine rapporto mooy li ñu daan tuddee ñun liquidation bu la neexee nga jël ci sa TFR benn percentuel yóbbu ko ci fonds commun nga xam ne léegi boo demee retraite léegi maanaam bu fekkee ne ma joxe exemple da ngaa waroon a jël 1200 euros retraite mais liggéeyoo ngay jël 500 euros wala 700 euros boo demee fonds commun da nga ko fekk yeneen 300 euros wala 400 euros yoo xam ne boole muy 100 euros comme day doon lu jar bàyyi loo xam ne kenn ku ne kii liggéey nañ ko tuddee ab condamné man nañ ko tuddee wala bakkar fekk wala lu mën doon loo xam ne da nga koy jëfandikoo léegi ngir boo àggee ba nga xam ne fa nga war a jëlee retraite bu retraite ba nga am ci loolu parce que kon xam ne ñun ci ñun ñu ci gën a bari ci ñun buñ demee retraite maanaam lay jël du bari ndax benn seeni at magee na wala ñaar yéex nañoo commencé liggéey ba nga xam ne duñ mën a am contribution complète bi nga xam ne moo leen di permettre ñu jël pension boo ko defee fond de comité bi it boo ko defee léegi maanaam heure boo amee soxla mi ngi mel na comme TFR rek heure boo amee soxla boo ne léegi dama caa am soxla gannaaw bi nga xamee ne ubbi nga ko ba mu ëpp juróomi at boo amee soxla boo ci mënee jël mën nga caa jël lu ëppul 50% te la nga xam ne moom nga versé bu fekkee léegi da nga am soxla soo xam ne su ittee la joo xam ne moo la téye ba nga mën caa jël képp koy liggéey kon boo bëggee léegi ma am sa pension na sa wala retraite am loo xam ne da nga ko cay dolli bu la neexee jël ko ci sa bustu paga wala ci sa TFR fa ngay liggéeyee dem na module boo xam ne moom ngay inscrire boo inscrire foofu bu ëllëgee boo demee pension dana baax ci li nga xam ne moom nga waroon a jël ngir nga dolli kooku